بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Sukkere ko ci waxi ñu xamne dagam ñu
kenn sharia yi wax jojo ñu mom la ñu dem sukkandiko kaay adare ni du wax yalla ñu def sukkandiko kaay du wax yonent bi lañ def sukkandiko kaay du le depp wax ak rebe ni sharia lañ def sukkandiko kaay bal la wuti ak yoy la wuti ak yoy mom lañu japp ne mom moy sukkandiko kaay te japp ne benen fot wax wuti seen loola mom wër bima am ki topp sunna nabi sallallahu alayhi wasallam ci kanam gaayo moy ku nekk ci tuma moy ku ñu lu bes mota ay jaamu ñu xéttu ta bu baaxa baaxa baax ya subhanahu wa ta'ala won na ci ne li gëna bari ci nit ni dañu du moy deggu yalla dañ ko bañ jëfé ci seen réyal ci bopp moko fër ngeen man ko ko won ci seen rap ya khira rabbul ta'al fi den kaayle ila ma anzala allah wa ila rasul ci li yalla wacce ak ci yalla tuddi ra'aytuna ga gis na fi yasudduna 'anka ñu ngi lay gumul ñu ngi baara ko bëggoon la ñëw ci yow do nekk ben baara so wala ben gumul de sudduut lay ay yu bari ya na ko kay ko ci sa asaba musiba mo nak ak kéro bu len musiba joté bima qaddamat aydihim ci di seen loxo yi jital ci ay bakkar summa ja'uka kana ko ñu lay ñewal yow ñu ya habibuna billahi di ngeen ci yalla na in aradna ñun de nawu won illa ihsanu ak rahmatu wa tawfiqan ak defal ñu baax waye la fer do moy kar ñaas bi leen yalla ñaas ko ngeen ñaas mandal waye mandal mu metti lay do xam nga yalla dafa ne wa isa khair law ta'ala fa ma sallallahu ala rasul wa ra'aytum bu tamo na ko mono no xene ra'aytum yasudduna 'anka sududa nga gis le ñu baara ak baara way waxul lool dafa ne ra'aytul munafiqin nga gis na ko nekk ko ñi nga xamne bu leen woy jëmale ci téré yalla ko sunu rasul sallallahu alayhi wasallam ñu du mo waxu man na ko la waye melaw mo mu ne melaw amna ndax té du mo yonent bi yalla du mo li yalla wacce melaw ci tam kala mo ta yalla ra ay tam na وقوله تعالى وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون بوكنا شي بونو ميرا شي تخوايو غاي ان ني ني لوند مالين بوين لين ني بولين ديف ياك دي كو دا نان ني نون نوي ديف كات نون دا نوي اندي موداليزم dañu indi ñu ko wax développement dañu indi nangam dañu indi nangam ñun dañuy defal yalla na def ci té ñom ñu yaq tam motax bi ñu wax abul aliya moy wax ci aya mu ne li yalla wax na la tusiru bil aam bu leen yaq ci ko su bi maana bu leen def moy yaq ci ko def moyal
ci ko moy na xefe kepp ko moy yalla ci ko su ko ka def na ak yalla ci ko nakano ko diglé itam lu xamné ak moy yalla la ko ka def na ak yalla ci ko lutta moy na ta su mun ngi defero mo ak asman du ci ko def suufa asman ñu ngi defero ci top bu yalla subhanahu wa ta'ala ak ñun lool moy baax mo ta legi ci benen ay yalla ne wala tu sudur fil ardi ba'da islahiha bu le yaq ci ko su gannaaw defer ni ndax bu suuf yaq ko yalla yoonu yoonati yoonati ñoo bare ci lim yef baye suuf mu sepp wecc ku ñewaa indi fi ay bokkaal ak indi fi ay moy yalla ko wax moy yaq ci ko su gannaaw ak defer ni yéne même mbokk Youssouf yi yalla subhanahu wa ta'ala mu ñu nekkal seen bi bo déglo seen laaj da nga xam dëgg lan mo yaa mo na ñoom yegg na ko ci mbir mu xam ne ñu sa porta wa porte wa la ñu lor moy ba Youssouf dugale nattukaay ba ci biir saako mbokkam ni ñu takkaal summa adana muadzin ayyuha al-ayr innakum lasal innakum lasal qalu wa aqbalu alayhim ma za tuqidun qalu nuqidu sawa malik wa liman jaa bihi ahlu bahin wa an wa liman jaa bihi himlu ba'in wa an bisa lan la ngay wax qalu tallahi laqad alimtum ma jina lu ci def hein zeno ci def la ar be mo ci la fil ar wa ma qulna sari de ngeen ci ma ci ci ben wote kat dafa wote ne e yeen jeet bi ay sat ni ñu ne ma yeen nan ngeen nemme ko lu ngeen gisu ba dañ ko la dañ ko tumale ci ci bekk bañu wax la ñu jakkalo gaay kontu len ne len ñun nattu kaay bur bi andaru bur bi lañu neme ko gisun ko té nak ku ko indi lu nañu neexale ak sopp gëre do do ko gara mbokk yoonu mbokk Youssouf yi ra lañ ko dañu ne geej nañu ci yalla geñ nañu ci yalla ne xam ngeen ne ñun ñewuñu ngir yaq ci ko duñu ay sant nekk fa ci ci ak yaq la ci ko yeen li wax ni ñu bay ko kon na dañu dégg ci aya bi ne arte woo ji ci kudul yàlla ak yonent mu ngi bokk ci jëfi naafeq yi te loola ak yàq la ci koofu aya bi nga ci gisee ak gendee ci nit ki war a bañ a woor ci ay wax wala ay wàññee yu xam ne dañ ko rafetal ci sa kanamam ay gaay di ko woote woo ne ci dëkku yàlla lañu nekk ñu nekk ci ak seeni wax yu bari topp seeni bànneen fii woote woo ci dëkku yàlla lañ nekk aaya bi won nara ne ñooña bul wor ci ñoom fee gisoo leen ñu topp téere yàlla bi topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen wax yu neex ya bànneex yi ñu topp bu mu la féw mbir yi du ci wax yi lañ koy nattee waaye ci jëf yi lañ koy nattee
lo julit bi khalaatam diko wax li fait khalaat bi de pou ak dalil bu wer ci tere yalla ci ñu ci la xalam do wut lu ñu wara def law ñu ñu jur da fekk lu bare bare ci nit di deugal ay fa di fen lo di nga xamne mo len ñewon bare ko ci yalla lu ko waral di fal ba jital ay xalaat jital ay wax amul werte lolu da mu ngi bok ci yaq ci ko lu te yaq ci ko su goga gëm ñu jur ak yaqute ci mbir yu bare bare yu xamne dafa genné borom dëgg xam ngeen na lu genné borom dëgg bo mu laaj ko ko yëmé ci ay jaaxal ko mo tay kala lañu ñaan mu a saxal ñu ka ak na Allah ak din ko ñu sëddi bu ñu sëddantale lu bare bare ci nit lu ko yalla a da nañ ci bokk da na fekk ay nit ni yalla jox na leen kalima sëkk yalla jox na leen ak taam waaye ñu ngi suru ci ay barke wala ay nit ña nga xam ne nag yàlla xewal na leen jox leen dëgëm dëm ak maru xel te baa mu nekk teewu ba ñooñu ci xel mu mat moom ak ngëm googa lépp luy baa nekk leen nara këf ba déwiyee leen si loolu dëgg danañ ko xàmmee ñu jox ko naka nu yàlla da dëkk ay njàccaar ñu xàmme ba gépp lënt bu taxaw ci seen kanam bu leen bëgg a sëlmal ba wàccee na yoon rek danañ ko xàmme ñu ñu loola ngëneelu yàlla la moo koy wax ko sol yàlla mooy borom ngëneelu maa ngi yàlla subhanahu wa taala mu ne wala tusidu fil ardi baada islaamiha bu leen yàq ci kaw suuf gannaaw ak defaru gannaaw bañ ko defaree ba pare bu leen ñëwaat di ko yàq moo tax Abubakar bin Ayyash dafa firi aaya bu mu ne yónni bi yàlla yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waa koom suuf dafa ñëw fekk waa suuf ñu ngi yàq ci suuf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la yàlla defaree suuf ba mu baax mu ne kon képp ku woote lu wuute ak yonente bi indi woon kooka mu ngi bokk ci yàq kenn ci kaw suuf ba ki ñu teel wax ñu baax mu ne yàlla dafa yónni yonente bi mu ñëw fekk waa suuf ñu ngi yàq ci kaw suuf yàlla da defar suuf ci sababu yonente bi ba suuf baax kon képp ku woote waat lu wuute ci yonente bi indi woon kooka mu ngi bokk ci ñi yàq ci kaw suuf moo tax Ibn Qayyim rahmatullah ne li ëpp ci firikati alquran yi li ñu firee baat bi yàlla di wax ne bu leen yàq ci kaw suuf mooy dañ ko firi ay mooy yàq ay mooy yàq ci kaw suuf mooy ak yàq ci kaw suuf naka noonu woote jëmale ci kudul yàlla yàq la ci kaw suuf ndax kat suuf yàlla defaroon na ko ci yonentam yi mu yónni ñu jàngal nit ñi yàlla defaroon na suuf ci leeral sharia yàlla defaroon na suuf ci woote gi yonent yi doon woote jëmale ci topp yàlla wéetal ko bañ ko bokkaale kon jaamu ko yàlla
wote jemale ci kudul yalla lolu ak bokkale té bokkale moy yaa ci bokk bu gëna reuy dañu nan yaa ko bëggenta ci ko suuf mom moy bokkale ak yalla moy wuté andigal yalla subhanahu wa ta'ala lu ko wala moy bokkale ak wote jeumale ci kudul yalla limuy firi moy taxawal ak ñaanu ko yalla wut ko ñu wara top diko roy kudul yonentu yalla té lool moy lu gëna reuy ci ak yaqku ko suuf si man tabax mom ci bokk ñi dëkke suuf manu ñoo baax loolul fekk na yàlla dom mooy ki ñuy jaam mooy ki ñuy déggal digal fekk ne yonentu yàlla dom mooy seen royukaay ci lépp lu mag loolul li am wérantene ak yàqale ci bopp mooy yàlla ay yàqale ci bopp kon ku seetantal tolluwaayu jamono waaye nañu fàtte nañu bañ a fàtte wax ji mu tey nga ko doon tey nga ko doon wax ba muy wax tolluwaayu jamono booba ak léegi mën na juróom-ñaar téeméer yu teg boobu la doon wax ne ku xool tolluwaayu jamono ak aduna bi dana yëg ne gépp defaru ci kaw suuf sababu ngir wéetal yàlla jaam moom doom topp yonent foo xool ci aduna bi la ca baax foofu la sotti mën na fekk ne wépp ay bu saf wépp safaan wépp fitna bu am ci caalam bii di aduna bii bépp balaa bu fi am bépp maral bu fi am bépp noteeru noon yu noon yi not jullit yi bu fi am ak yunu yooya sabab ba mooy wuute ak yonentu yàlla mooy woote jëmale ci kudul yàlla ak yonentu kon danañu gis ci aaya bi mu ñuy war ne arte woo ji ci kudul yàlla yonentam mu ngi bokk ci yàq yu gën a rëy yuy am ci kaw suuf mu ngi bokk ci mooy yàlla yi gën a mag suuf mànta baax lëdul waa suuf seen problème dañ ko delloo ci téere yàlla ak sunna yonentu sallallahu alayhi wa sallam te loolu nag doom mooy yoonu ñu gëm yàlla lépp lu gaar ñu dellu ko ci téere yàlla dellu ko sunna yonentu sallallahu alayhi wa sallam loola mooy yoonu ñu gëm yàlla te yàlla subhanahu wa ta'ala nag dafa wax ci téere suratu nisa mu ne wa man yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira yàlla nee na képp xam ne dafa ŋaayoo ak yonent bi yonent bi jublu nii mu jublu na rek nga xam ne bu doon benn doomu bur xar na nga ko yonent bi dem ak gerwaal mu dem ak gerwaal yàlla ne képp ku def noonu gannaaw bu njub leeree ci moom mu topp lulul yoon ñu gëm yàlla ni dama koy féete rek la mu tànn la mu féetale boppam yàlla ne loola laa koy féete leen ëllëg yow ma teew na mën ko ko jeexal na te mën na wan mbokk yi bu ñu xoolee aaya bi yàlla subhanahu wa ta'ala bi ne ki ŋaayoo ak yonent bi gannaaw bi ñu leer ndax am na leeraay yu jub bu romb alquran ak sunna nekk sunuy loxo
ñaaral bi yalla mo mu top lulul yoonu ñi gëm yalla kéro bi ay bi di wacc ci koosu amon na ñuy tuddé ñu gëm yalla ñu sahaba yoon bi ma na kon kéro ku baye la sahaba yi nekkoon gannaaw fi alquran sunna leeré yalla na ko ko mu koy fétalé na mu fétalé bokk ci yowal kiyama mu ñu ci xam Mata ya subhanahu wa ta'ala laj bi ben laj xamne du laj bu ko xam waye ni arabu ko fa aru istinkari laj ñaaw laj kirtibi ya la mun afa hukm al jahili yatiyabu wa man ahsan min allahi man la qawmi li qawmi mun mo tax nit ki ak te cheikh do ni wuti mo tax ak te cheikh do ni wuti wa man ahsan min allahi hukm al khan mo gëna rafet yalla ak arté la da ko xamne amul tort ndax gëna lanté amul ko moy gëna lanté ko xamne amul lu mu jaamar lo la arté bi yalla do moy baba lu wuté mom lu ne tané dañ na lu bon la yalla mo ne kenn gënu la rafet bi yalla ak arté ci nit ñi nga xamne ñu wolu yalla ñu gëm yalla wolu ibnu kasir rahimahullah da fay wax ne yalla subhanahu wa ta'ala da fay kritiquer ki nga xam ne da fa génné bokkum ci acte yalla te acte yalla moy di lambo wepp ku yiw acte yalla moy li tere yépp ngon acte yalla moy limana tek nit ni ci ak man waye ki nga xamne yeng na bayyi lool dem top ci ay xala top ci ay banne top ci ay mod di wax li yalla wax na fere ko nité ala mu fere ko na def te lool wéru fenn ci sharia yalla nako wacce ko di dan defé dem da arté wo ci séni jankoté ak séni réew xam ngeen ko mel na tata mongoli bi ñëwé song xéetu l'islam nan la def dañu sacrifier alcorane def seen constitution bu xamne dañu ne dañu tout tibbu astur ci yahudi tibbu astur ci nasrani tibbu astur ci l'islam composé mu nek ben constitution ñoña lañu def moy jëmmi yaa ci ko ni wérata na tay bu fekke ne nit neena alquran wala bala pour arté nit ni ndax jamono dafa yagg tay ñu ngi toll ci ay jamono appare yu yéet ci wér kon fokk ñun ñuy dund problème yi ñoo mëna tégal suñu bopp suñu solution ne fa tégté ra yalla ya fi man nan ngay mëna tégué solution ci sa gannaaw bi nga toogé rek dañu fété gëna faxo ko téwér ak ci gannaaw dudd wo won téwér ak ci karam do la fa fekk nan ngay mëna rek dëgg ci bind lepp xam lepp nekk ba fawte lu joggé ba mu ko ko do mo xam né mëna baxal su ak jaamu yi dëkké ci ko képp ku xam ne topp na loola kooku mooy ki baax mooy bii baaxal ci ko
kepp ñanka top loola koku moy ki bonal ci ko yalla neena wala rusulu fil ard ba'd israila bulen yaqti ci ko su dana ko defal yalla yalla xol ci ñu baax ñi baaxal musul ci musul ñu ñuy bokk ci ñu bon ñi borom sallallahu alaihi wasallam. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر